Ilahi barke maam borom Tuubaa Mbàkke asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh mbokki auditeurs yi internet man seen soppe seen xarit El Hadji Momar Dior Mbuub maa dellusiwaat seen waxtaan ak yéen ci jëleen siyaare bu baax di leen xamal ni na mën naa leen sama kàddu gi nag yàlla nañu fekk ci jàmm ci bàyyi fi jàmm ñu yendoo jàmm fanaanoo jàmm di siyaare nag sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mi fi nekkal maam borom Touba cee ñaan yàlla may ko fan gudd may ko wér ba naal yi mu naal màggale ko ci jàmm ak salaam lépp loo xam ne waajuram ya bëggan nañu ko magam yo ko fi woote bëggan ko ci naaroon ko yàlla na ko àggale ci jàmm ak salaam ci daraja Xaadimu Rasuul maamam bu baax ji di siyaare nag sëñ Ibo Mbacké mi fi nekkal Alaaji Fallu Mbacké wax naa leen ko ci siyaare Cheikh Abdou Fatah Mbacké nag sama soppe sama xarit sama sëriñ maa ngi koy siyaare bu baax ci ñaan yàlla sama kàddu gu fekk ko jàmm di siyaare soxnaam ajar soxna Ndey Njaay Fata bu baax mi nga xam ni ji koy poussé rek la war ci kër Sëñ Fallu day defare di ñëw rek jox lu baax di jox lu baax maa ngi ko saare bu baax ci ñaan yàlla may ko fan gudd may ko wér ak ko njabootam gépp di siyaare nag sëñ Mamour Mbacké mu Sëñ Fallu Mbacké ci ñaan yàlla may ko fan gudd may ko wér te di ko ñaanal liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba mu am ci ndam lool ci daraja Xaadimu Rasuul ndax taalibe Serigne Touba yi am nañ ci moom yaakaar loolu yaakaar jooju nga xam ne nag taalibe am nañ ko ci moom yàlla na ko àggale jàmm di saare waa réew mi di saare bokk réew mi di saare bépp auditeur internet Ndindy 24 di saare Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo ne ci technique bi di gone gu yaru gu baax nga am taalibe bi bëgg Serigne Touba lool nga xam ne yal na ko yàlla àggale yéenim ci daraja Serigne Touba Mbacké xale yi am espoir ci ñoom am yaakaar ci ñoom ci réew mi ci la bokk ndax cooru siraatal mustaqiim rek ci lay dox ci lay wax kon Serigne Fallou Ndiaye ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaan suñu kàddu fekk jàmm ci daraja Xaadimu Rasuul dina xamal ni nag tey sunu waxtaan mu ngi jëm ci diaspora bi doomi réew yi jóge fii ci réew mi génn dem bitim réew ngir wuti teraanga te ku ci génn dem rek bitim réew ngir wuti teraanga boo amee ci réew mi rek nga koy indi kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla dafa leen dem bitim réew jox leen wërsëg ba ndellu si waat ci réew mi tey sunu waxtaan ci foofu lay jëm di saari ñëpp nag ba loolu tamit waxtaan wi nag ñu ngi saare Pam Ndiaye di marchand bu mag bu jaayati si ca marché Ocass di collaborateur Alaaji Cheikh Diakhaté établissement Alaaji Maam Thierno borom Daaru Musti moom it di jaaykat bu mag di waa ju baax di bëgg Sëriñ Tuubaa ñu koy saare bu baax a baax a baax a baax wax naa leen ko di saare jàmbaar bu mag yi nga xam ne kenn du ko fàtte à travers le monde entier kooku mooy ci dëgg-dëgg Alaaji Abu Ñaan Rue Emile Badiane en face El Malick ca Dakar bépp produit bu mu indi ci réew mi rek dañ koy analyser teg ko ci yoon gérante ba di ajot Ndey Marie ñu wax madame Ñaan ak i employé fa nekk nga xam ñi lépp dañ ko teg ci yoon dara loo xam ne du original Abu Ñaan du ko di ci réew mi te lu mu amit ci réew mi da koy delloo si kon kooku royukaay la ci réew mi bu ñëpp mel ne moom rek xel dana dal ndax ñëpp am ci moom yaakaar di taalibe borom daaru nag di taalibe sëñ Modou Kara mu sëriñ Basiiru bokk dem sëñ ko sasuloo fa dama jigéen guñ mani ngonaara mbaay mi ramal dama jooj Njaay diggéen ba am dégg samba borom daal kooku mooy Alaaji Abu Ñaan ajaratu jaal faa la ko jur ca meexe ñaan am ma ñaan Sénégal di gone ko xam ni Sénégal yëpp am ci moom yaakaar na ko ñëpp ñaanal ñu dénk ko nag maam Jaara bu baax mi nga xëy ni commerçant international fii ci marché Ocass di jaay nit ku baax ak Maam Jaara Jóob
ak i bokkam yëpp mu ngi leen siyaare Amadou ñaan Ibra ñaan ñoom ñëpp di commerçant ci marché Sandaga ay seen lépp ñu teg ko ci ñu ngi leen siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax ak ay tukki na jaxate di commerçante mag boo xëy na moom it wax dëgg yàlla des na ko indi fii ci Ndindy 24 mu waxtaan ak ñoom marché Ocass ma ngi nekk jantul na waa ci cëriñ bu ko bi ñu koy siyaare bu baax di leen wax nag ni ci diaspora bi lay waxtaan tey jii man mii wax ak yéen El Hadji Momar Dior Mboup 1980 laa njëkk génn dem Côte d'Ivoire ba ma demee Côte d'Ivoire fekk fa sama mag ju baax ju ñu wax Ajaratu Diop mu xeeri Diop di jabar yi El Hadji Massar Mboup yàlla na ko yàlla yërëm dëkk avenue 13 rue 20 Barré ca Côte d'Ivoire booba ku ñu wax sëñ Xuma moo ne ca daayira ba dafa liggéey bu rëy Sénégal yi ne fa dafa liggéey bu rëy boo demee hôtel Bardo te fekk Alaaji Thierno Gueye ak Alaaji Thierno Sow ñu nekk fa Serigne Touba ji liggéey bu rëy daayira bay dem di dem ba dugg ci loxo ma Gumba Thiam ñu ko wax Pape Thiam moomee nag moo yoroon daayira ba liggéey fa Serigne Touba liggéey bu rëy boo xam ne ku ne mën na ko gàcce à travers le monde entier Pape Thiam moomee mu ñu ko wax ma Gumba Thiam moo ko Abdou Thiam El Hadj Abdou Thiam ma nekk Guinée Conakry ak Salou Thiam mu baax mi fa ci soxla ci Guinée Conakry ñoo bokk ndey ak baay ñooñu di ñeeñe bale man se di xusee aja nag géy nag juri ak Alaaji Babacar Thiam mun tudde Babacar Thiam taw Abdou Thiam ma ci Guinée di fa ci soxla ya di dimbali miskin yi girim yeeg bàyyi ñu leen ko ci dëgg-dëgg aja fa fatal ñooñu ñoo yor ñoo ŋànk daayira bu ci Guinée Conakry ak Côte d'Ivoire ñu nekk dafa nag ak taalibe Sëriñ Tuubaa ndax taalibe ak fu mu nekk rek la jël Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor ci la ñuy xëy ci la ñuy gonk ca waykat ba nee na boo génnee bitim réew di wuti lu woon ci réew mi war ngaa rafetal sa ginnaaw war ngaa rafetal sa kanam ndax lépp ba léegi dañ koy netti ci aventure dafa métti 1983 80 laa demoon Abidjan ba 83 mu ñibbi siwaat jógee fi 83 dellu siwaat ba 85 mu ñibbi siwaat 85 laa fi jógewaat dellu ko nag Guinée Conakry fekk fa Alaye bi Thiam mag moom ma leen di waxtaane ak Babacar Thiam doom ju baax ja nga xay ni ma nga génne dafa soxla mbokku ndey ak xedima ca Norvège ñooñu di ñeeñe bale man se ñu leen ko soxla Thiam bu baax ay su jàll Guinée ñu baax a baax ñu am lu mu Thiam maanaam di siyaare nag Fatou bi duggee de passage ak ay Fatou Mbaro Salou Thiam di kenn koo xam ne ca taalibe di Sénégalais boo xay ni ambassadeur la ndax mat na la mu doon soo génnee cim réew de citoyen ñu ni kii kat c'est un Sénégalais exemple nga ci réew mi nga jóge woon ambassadeur nga ci réew mi nga jóge woon da ngaa war di def lu baax di wax lu baax di def lu baax ne sa liggéey di teel a xëy soo wàccee ne si kër doo doglu soo yoon néewul doo def loo xam ne soo yoon néew ja di liggéey ba am teraanga ñibbi si waat sam réew investir ko fa ci réew mi loolu mooy un bon aventurier ci aventure dafa metti da ngay bàyyi ndey bàyyi rakk bàyyi soppe bàyyi am noonu ñii soccu naa yal na ko yàlla indi jàmm ak salaam bala ko taxal jóg moom ñii di socc di ree naa yàlla bu ñëw jàmm ñooñu boo tukkee bitim réew boo leen bàyyee xel ragal naa ni la nga bëgg danga ko am ca olof nee nañ ku tukki doon buur kat boo ñibbee doon baa doolo ci tukki daa métti ki lu leen am rek moo leen tax yëkkati kon sénégalais bu ne boo génnee bitim réew ambassadeur ga da ngaa war a rafetal ndax benn sénégalais bitim réew bu defee dara rek dana un sénégalais lay wax ci ko da nga yóbbaale ñëpp
te Sénégal ci mbaax rek doon ko xam. Afrique occidentale bii nu bokk mel ni réew mu seeyeb Sénégal réew yëpp ko respecté te dama leen di wax toujours ni leen les Sénégalais sont les Parisiens de l'Afrique, sont les plus civilisés du monde entier. ñoo jëkk a civilisé ci Afrique ñoo jëkk a nand ci Afrique 1600 poussière la tubaab bi dugg ci réew mi di xeex ba 1886 la doon ngoon la si Jóob daal deqale. kon Sénégal yàgg na ci njàmbaar yàgg na noo bañ yàgg na noo bëgg lu baax yàgg na noo xeex ngir sunu indépendance pas am indépendance. man yéen mbokk Sénégal yi ne bitim réew loolu ma leen wax ci Afrique muy Guinée muy Côte d'Ivoire muy Sierra Leone muy Mauritanie muy Gambie fépp foo xëy ni ab Sénégalais nekk na fa yaa fi représenté Sénégal da ngaa war a rafetal di def lu baax di wax lu baax te Sénégal bu génn rek en général boo demee am nga métier ci saa sooy tukki yóbbaale métier boo demee doo sonn ñii menuisier lañu ñii mécanicien lañu ñii maçon lañu ñii électricien lañu ñii ay maître tailleur lañu ñenn ñi ne ci commerce bi di liggéey ngir am teranga pour yóbbu ko Sénégal te dama leen wax yéen ni maam Borom Tuubaa Mbàkke ne góor balaa mat góor dëgg day wëndeelu Sénégal bu ne nag war ngaa mën a jël exemple ci maam Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaar jaam yi ilimaani ba sax ba léegi yomal xiyaam ki di dimbali tey di dimbali ëllëg yaakaar yi murid yëpp ak jullit yëpp kenn ku ci nekk balaa nga xam nag maa xamam Sëriñ Bamba baa nga xam dooleem nga dem Medinatul Munawwara ba tiim Rasulullah yi baa nga dem Makkatul Mukarrama ba dem Minam dem Musdalifa dem Arafat daw Safa ak Marwa sànni jamra taaf Kaaba ga del siwaat toog ci nga xam kan mooy Xaadimu Rasuul yaakaar jaam yi yal na ko yàlla fayal yal na yàlla fayal ak maam Fa Borom Tuubaa Mbàkke waaye kat ba ñeene bu woon a dem ji mu dem ci géej gi olof doon nasaraan te kon muy dee dem nii daal yi waaye ndokk bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi jëli indi ci biir réew mi sunu xol set na mu yal na ko yàlla fayal boo demee Europe dem fu mel ni France fekk Ajaratu Ndey Caam doomi Faatu Mbaalo ja ak Saliou Caam di ambassadeur baax lool yaru lool bokk ndeyam Ami Sow waaye nag doom ndeyam dana wax ni doom ju jigéen su màggee ba jël buntu kër rek dëbb ni ndeyam waaye kuy sa waajur bu jigéen ngay Ajaratu Faatu Mbaalo kuy sa waajur bu góor ngay Saliou Caam représentant des bienfaiteurs ci Guinée Conakry kon Ndey Caam baax rek la war a def yal na yàlla ñu teraangam ci yooyu ak xéwalam waaye nag magam ñu baax ci Guinée Conakry kànt noonu la mel de tàkki baayam de la jaar ñu liggéey bu rafet ñooñu kenn du leen fàtte wax naa ñi leen soo juddoo ci réew màggee ci réew di def lu baax ci réew ma kenn du la fàtte kon yal na yàlla fayal seel bi ci nga dem Italie fekk fa ku ñu wax Alaaji Géy Taal Mbay demee Alaaji Ala Mbay Ndaat ak Ajaratu Faat Jang kaa ma jéema balaa daal mi dafa naar ci baalo mën ndekk ndey mu ñëwul ba xëy ni mu nga ci ginnaaw géey rek di ko jàppale nga dem Venetia fekk fa ku mel ni Alaaji Jaaja Mbuub di représentant des aventuriers ca Venetia nekk représentant des commerçants fii bi mu nekkee position avenue Georges Pompidou Gambetta Pompidou Lalu Wurus ba Maguette Ngaa loolu ca dëgg-dëgg boo déggee mën la Maguette Ngaa ñi daay bay jaay Venise ak Bruxelles ñooñu lu tudd Maguette Ngaa ñoom ñëpp jaajëf bu moo nekkoon seen chef moo nekk seen directeur général bu jëfee dem Italie ci Italie nga jógee fi dem Brescia fekk fa Ajaratu Say Jóob
mbokk ndeyum sëñ Saalum sëñ daan mi ni joote noppee gu mu ñu dénk ko mu jëng baax mi mu ne fii di doomu aadama yi ak Xaadim mu baax ma kooka nga Espagne Xaadim loo mbokk ndeyum sëñ Saalum sëñ Iblaat ñu dénk ko ndekkee ba mu baax mu ñëwul di dimbali doomu aadama yi ci Espagne boo demee diggante Venezia ak Napoli ak Milan ak Pascala baa nga dem Genoa baa nga dem Brescia baa nga dem Catania baa nga dem Parma baa nga dem Cortellera ci dëgg-dëgg baa nga dem Milan la capitale baa nga dem Rome fekk fa Sénégal yi di bay seen waar ca waaru ñooñu mooy les Sénégalais qui sont en Italie dafa liggéey bu rafet am jom lool te wax naa ne ni leen lu la ci àdduna mën nga ko manqué ñu dimbali la ci man ngaa manqué mbubb ñu dimbali la man ngaa manqué daal ñu dimbali la man ngaa manqué foo dëkk ñu dimbali la fa waaye jom nag moom di sànni ko manqué kenn du la mën a dimbali jom rek mooy nit boo ci génnee jom génne ca fit génne ca ngor génne ca kersa dara desut ci kon Sénégal bu ne war ngaa mën a am jom toog ba xaaju guddi ngay teg waxtaan ak seen ni man daal lii su ma ko defee su ma Kajoor déggee mbaa Bawol dégg ma dana am kersa du ma ko def de yedd sa bopp ndax man mën a yaay sama bopp ku mel ni jéeri joor ndee la mu samba yaay déba sukko ban ko woo Ndar 1904 ñu kaay wu si commandant Sata ngoro ko yóbbu woon ci bureau ba ca Kees quartier 10e fa la rey Sata at mooma moo na ña fa dee bari na de 1904 ña gaañu du jeex de waaye atum jéeri joor ndeel ba da ngay dégg loolu jom la ak ngor ak fit jom la ak ngor ak fit ku mel ni Lat Joor Ngoone Latiir Jóob Lat Joor Ngoone Latiir Birima Ngoone Latiir Ngoone Meysa Cenn Joor borom daan ak ñambaas daf fa léegi mu te man bi ca Lambaay kooku 1886 jom ak ngor ak fit moo tax mu daanu dëkk de ku mel ni Alburi Njaay birim penn ñee mi ci gën a mi ci ngeen leen bukaani bi nga seey ba te doo salat sàmm groupe jël man boo rek ndaje nee na bu neexee tas saay bu neexee day tas jom il est mort au Niger en 1902 kooku jom rek ak bañ lu ñaaw rek doon bañ kenn ku ne dégg ñu ne bu mën a njaay yaa bërum te ca jot waa réew mi ni ca naa ku ne dégg na loolu kooku jom la jëf wéy na waaye nettul du fi jóg nit daa war am jom di bëgg lu baax di def lu baax bu koo dégg rek naw ko ndax lépp ci des bu doon nekk lu neex waaye mënu ci àdduna kat ak waa la ku mujjee rek yaa mujjee nit léppam suuf la ci suuf lañ ko tabax mu judd ci kaw suuf di dox ci kaw suuf su faatoo ñu delloo ko ci biir suuf te boo léegi den taxawaat ci kaw suuf janox suñu borom kon waaye gaa yi ni leen ko rafetal bépp aventurier bu génn bitim réew ngir wuti teraanga da nga war a am jom waaye nag kat bëgg a dem bitim réew mbaa diw am na nangam diw jël na wata diw étage na diw ndedd bu ndee makk diw bu na bàyyam makk bu mu tax nag ngay dugg ci gaal gi waykat ba kat nee na gaal gi ba kat day laaj ci benn laajam dama koy jaamoo yàlla nee na gaal gi du ma ci dugg de ñu ne ko lu tax mu ne ba kat day laaj ci benn laaj war dama koy jaamoo yàlla waaye bëgg a dem Espagne mbaa France mbaa Allemagne mbaa Suisse mbaa Norvège mbaa États-Unis d'Amérique tax ngay mel nga ci géej gi moom su ma seen ci dëgg-dëgg nañ ko bàyyi ak maam mi koy defaat ma rek borom naas kooku julóor ci géej gi di Xaadimu Rasuul ñooñu ma fi lim ñëpp ñu ngi di jàmbaar maa ngi ci ko digg jàmbaar yi la jàmbaar day jàmbaar mooy Xaadimu Rasuul Ahmadu Mbakki maam mi koy defaat ma borom naas kooku julli ci biir géej gi kooku nag mooy jàmbaar kuy jàmbaar rek ci kooku nga yore waaye jàngoog daj dëpp gaa ngoog kooku mooy ceenu ñibbi gi nag Xaadimu Rasuul yaakaar jaam yi ba tax moo lëyee woon kaam kooku julli ci géej gi waa ko Musaa si biir tabee ci biir mbeex bilaay barke bu mu tam barke waa jàngoo boo demee ci Guinée Conakry
am na benn île bu naan île de Casa ba mu fa tolloo dafa laaj ni fee mooy fan ñu ne Conakry mu ne Conakry mu Nakiru loolu la xel mu sol wax jaar Conakry dem Gabon dem Mayombe dem Libreville dem Congo Bes dem Congo Brazzaville kooku mooy le premier aventurier mooy Xaadimu Rasuul kooku bu doon ci géej gi dara du ko jar kooku mooy maam mi Gaynde Fatma borom naas bàyyi Cheikh Amadou Fall Mbacké mi xëy ni mooy borom jëri di def géej gi boo demee Guinée Conakry ba tey ñu won la appartement ba érage yi jëri bay dëkkan ca quartier Bolo Bidé diggante Bolo Bidé ak Ratoma ak Mankepa ak Kippé ak Ndongo soo demee ñu la appartement be fa la Alaaji Jëri Mbay dëkkoon marché Petit Dakar loolu jaayee ci biir Conakry en face Almamia place am baa nga fa appartement baa nga fa waaye ba léegi ñu koy waxtaane def fa lu ñaaw wax fa lu ñaaw ñuy lekket boo demee fële te Mafanko fa la Alaaji Babacar Kébé dëkk bàyyi moom ki nga xam ne ma ko fàtte di ko joobe gu dégg ba cëg ndax daa def looy ci réew mi ko def ci réew mi ñoo wax la dugg ci réew mi nee naa leen mën ngaa boole fukki tur am gi seen su kumba ñun la appartement bi fa la Alaaji Babacar Kébé dëkk fii la daa jaay ba jóge fi nag dem Sierra Leone def fa lu baax wax fa lu baax dafa liggéey bu rafet ba sëñ Tuubaa def ko teraanga mu départ ci réew mi investir ko ci réew mi kooku mooy Alaaji Babacar Kébé l'homme de tous les temps qui n'a jamais versé sa parole l'homme généreux te di waajur ci ajartu moom Kébé mu baax mi nga xam ne yóbbaale na ñëpp ku njur Kébé jur moom Kébé yóbbaale na moom mi nga xam ne kenn du bu doon góor ñu dénk Alaaji Abdoulaye Také mu baax mi faj soxla di dimbali miskin yi ak girim bi nee naa leen jàmbaar du ci réew mi de réew mi mel noonu soo génnee bitim réew sax boo dee tax bu nekkee ci Sénégal da lay xoolaat da la xoolaat teraanga jooju la maam borom Tuubaa def ci réew mi foo génn ci bitim réew di dox à l'extérieur bu nekkee ci Sénégal yi dañ lay xool ci kaw ba ci suuf sa comportement sa dignité sa capacité ak ni nga mel nga xam ne Sénégal ca dëgg-dëgg réew la moo xëy nii bu réer yëpp doon përëm moom mburus la kon ko def Sénégal yi génn bitim réew war nga sàmm sa ngor yéen sa morom lu baax di def lu baax cee wax lu baax cee bëgg lu baax bul dugg mukk ci loo xëy na xamoo ko bul yéene mukk sa morom lu bon baa nga yéene ko lu ñaaw ndax boo ko defee mu ñaaw ndax bu liggéey dañ koy necc ni kon suñu xool sedd na kontaan naa émission bi nag du mën a gudd tey jii ndax koor gi daa jub si te nee naa leen koor gi moom ponk la ma waxee comme ni salaamaaleykum da nga ni ñoo koy dugg ci coowaat ko waaye am na benn mbayeen bu ni ma képp ku woor aw nga yoonu yomal xiyaam bala ngaa def muy 7 heures waaye ci dëgg koor gi moom ponk la ma waxee ni ma jub si et yéen waa auditeurs yi internet nag xañ na nag comme que koor gi dafa engagé dañuy suspendre émission bi mbaa bu dee amee ñaari yoon la am ci koor gi ndax mbayeen yeeg wàddeen yi dañu ragal di féliciter nag la gardien de la construction muy le président maître Macky Sall mi nga xam ne bëgg na réew mi liggéey bëgg na gone yi liggéey mu ngi góorgóor ci réew mi di def lu baax di ko wax ñu ngi koy gërëm bu baax di ñaan yàlla may ko fan gudd may ko wër bu mu àggale mbirum ci réew mi di remercier bu baax sëñ Madou Ngaa bu borom safi def la maam bàyyi bu moomi mi nga xam ne sëñ Tuubaa lay waajal moom lay wàllee ci lay dox guddi ci lay dox bëccëg di saare nag benn auditeur bu mag bu ñuy wax soxna daa Mbakke dëkk Njaay Asale di saare Ndey Issa Lam mi mu duppee sama yaay Seexuna nee na moom toujours day déglu waxtaan wi ak Papa Lombu di géwlu sëñ Saliou Mbakke di saare Cheikh Abdou Mbakke ak sëñ Saliou Mbakke maître tailleur ca Ndakaaru nga xëy ni képp ko bëgg lu rafet mbaa nga bëgg a ñëw bu jaar yoon seeti sëñ Saliou en face na bi seker sa Yacine mu ngi fay liggéey bu rafet di saare sëñ Mourtada Mbakke sama doom maa ngi koy nuyu di siyaare Alaaji Masara Thiam fàttewu ma nag sëñ Moustapha mu sëñ Mamour ak sëñ Maniane maa ngi leen di siyaare maa ngi Mbàkke soxna maa ngi koy siyaare di siyaare gars yu baax yëpp di siyaare mbokkam taalibe bi sëñ Mamour fa di maa leen di siyaare daa sa bu jeex kontaan naa sama xel dal na sama xol sedd na kontaan naa kon mbokk waaye yu neex yooyu ngeen dégg nag nee naa leen Amadou Ndiaye Samba la ak Samba Jabare ak Demba Lem Diouf ak atam la ko mu jaar di siyaare nag Ajaratu Njaat Mbaay dama ko fàtte mukk di sama goro di sama xarit doomu Cheikh Moussa Mbore Mbaye ndaanaan mag loolu nga xam ne moo daa ànd ak moo daa ànd ca dëgg-dëgg ak Dërgen Diallo
daa ànd ak saa ñebbe ak waa pex gi nekk de groupement dem ba maa ngi koy siyaare bu baax ak Alaaji Mor Gueye Mbaye fàttali ma ko benn woon di siyaare Ajaratu Umu Seen sama soxna ñu koy wax mayonnaise maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di siyaare waa Kember gépp di siyaare nag Adama Mbaye nag nee naa leen yàlla dane wala xad karamnaa banii Adama sama soxna sama deuxième femme yaay sëñ Fallu maa ngi koy siyaare bokk auditeurs yi di siyaare sëñ Moussa Jaxate Xaadim di ñaan yàlla nag ba beneen émission ci beneen waxtaan tey doon nekk ci Tasbih bi siyaare ñëpp siyaare Alaaji Mamadou Mbaye di professeur de ICCO ca Dakar maa ngi koy siyaare ak ma Kodou Diop ak Mbaba maa jigéen Fall di siyaare yëpp da asa di kontaan naa ci yéen jërëjëf yàlla na sëñ Tuubaa gën a yëpp yàlla na war ci jàmm war ci jàmm ci lu jéem a góorgóorlu te nag génn yi ngeen góorgóorlu nag ci sukari koor yi ndax corona bi daal tojoon réew mi ba léegi daanaka jeex na noonu góor dimbali miskin ak giréem yi ñi amoon na dimbali ñaam nan dem ci ñaam ñu dimbali leen ku dul dimbali kenn du dimbali waaye ku dimbali kenn yàlla yónni bi dina jël di saar nag di tëjee nag Alaaji Abdou Ñaan l'homme de l'année kontaan ci moom lool di wax ak yéen nag di jël soir nag di leen wax di leen annoncé leen sama appareil boo xëy ni 150 000 laa ko jënde woon ñu ne ko taché bu ko ci jumaa yi Sëñ Bamba bi mu jullee ba génn rek la ma gaa yi dar ñu ko tangaan yóbbu ko ay waaye gaa yi yéen ñu ñëw ci jumaa yi Sëñ Bamba xanaa ju leen andiwu leen am calculé leen bàmmeel déedéet mais soo war bàyyi leen appareil jàmm ni ngeen di sàcc bu ñu ñëwee di julli si ngeen di sàcc safu nit ñi Alaaji Masar Caam yóbbu leen appareil waaye man sama appareil dem na waaye nag maa ngi koy annoncé waa internet bi rek xam naa ne moom jër goo ci dégg rek di saa nag Bassirou Thiam ci Amérique ba Washington maa ngi ko di auditeur international bu maa ngi ko siyaare bu baax a baax a baax kontaan naa ci di siyaare waa Ndiaye ak waa Asset yëpp di siyaare Cheikh Abdoulaye Mbacké mu Sëriñ Saliou Mbacké ibnu Khadim Rasoul nga xam ne bi baam demee lu baax lu ne ma ngi koy def di siyaare Sëñ Fallu Mbacké taalibe di taaw Cheikh Bara ma ci rek ñooñu ko mën a fàtt ndax bàyyi moom Rasoul lay waaye sama appareil ba dem na ñu lekk de waaye sama appareil ba dem na waaye ñàkk naa rek waaye nag xañ na ba ko bi lépp di ñaan duggee mbaa ayertu moom kebe dégg ko xañ na dana am appareil di saare soxna Waalo Mbàkke mu Sëñ Saliou yàlla may ko fanu gudd ak wér wérle di saare sëñ Cheikh mu Sëñ Saliou waa kër gépp maa ngi leen di saare kontaan naa ci yéen wa rahmatullahi wa barakatuh ba imam ba nga fàttewu ma ko di saare waa kër sëñ mi loo nga am yëpp jërë ngeen jëf beneen yoon